dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc. Allahu rabbi Ndiaye Diène Sokh maa ngi ñaanal ndam bu sedd guy di ñaanal boo seedee ndam ci kaw Anaconda di nuyu waa Kër Massar gépp di nuyu sama papa Kéba ndax fa laa war a reer jee ci kanam jot incha allah Kéba dafa jàpp moom a ngemb doo ko dem waaw dafa jàpp waaw. d'accord mais dañuy ñëw si combat bi da nga jël Papa Boy Djiné ñëpp na combat yërmande la wax naa la ko sànq Jokal nga lan moo tax change mind bi nga nëbbatu Jokal du bëre Jokal gisuñu ko ci face to face gisuñu ko dara ba ñëpp ne sax tey doo ñëw stade nëbbatu boobu lan la woon stratégie la woon. non nëbbatuwuma nañu wax dëgg tey nit ki mënoo lekk contrat am di nëbbatuwuma circonstance yi moo doon fekk la. comme nan parce que face to face bi ma ñëwul boobu dafa fekkoon ma jàpp dafa fekkoon ma génn quoi parce que boobu combat bi dafa jàmp xam nga combat bi préparation weeru koor dafa métti parce que yu bëri boo ko bëggee def nar a préparer Korité beeg affaire yi day métti quoi waaw loolu la woon rek mais du ceen ci man du dara. d'accord dama ñëw jël si la nga ne ma Fane Madia combat bi combat yërmande la ku daanu bàyyi nga ne ma mat sa suba daanu damay bàyyi. boobu loo gëm la woon wala lan la woon. ah mais Fane Madia combat yërmande kay jeexal na ma man la ma la waxoon noonu dama ko gëm. man bi ma ñëw tey stade sama boy ñëpp bi ma ngeen ma ba pare dama leen ne jàmbaar xam naa nag mën naa am tey laay bàyyi lamb wala ma continuer gaa na ma gaan bul wax loolu mën na leen noonu dama leen di wax li dëggu ci man li nekk ci man parce que tey du bésu ñàkk gëm-gëm la woon tey du bésu ñàkk bi ñu ñëwee tamit yàlla ànd naa ak ñun ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax. ok léegi dañu ñëw ci bëre bi ndax xam naa da ngaa war a dem te dina ñëw Kër Massar mais dañu ñëw ci bëre bi Jokal tey da ngaa ñëw mel ni ku ragal Papa Boy Djiné stratégie boobu lan la woon. Fane Madia est-ce que xam nga ne man bu ma teyee mbër mënu maa daan man bu ma ñëwee taxaw dëgër rek pour mbër daan ma yombul de Fane Madia man combat yi ma ñàkk yëpp dama ñëw ëppal jaay dof lu seetlul baax li ma la wax dof lu ñu woo ma ci xeex ma dof lu bëreel public yooyu dama ko baax kenn daaxuma bëre ci làmb ji am naa doole mën naa bëre macha allah. d'accord mais sa combat yi nga ëpp jàppale dama gis si combat yi danga ko ñàkk maa ngi yow ñooy wax ndax xam naa la mais gis naa combat bi ak lu mënta xew wéet nga ci su ma nee wéet nga ci mooy tey entourage bi ak li nga daan indi dañuy waxtaan rek Jokal mais ñu gis combat bi nga am gëm-gëm bi tey da nga summeeku dañ doon wax Jokal entraîné wu blessure bi lay na bu Jokal mi ngi ci place bi mi ngi ci ferraille bi rek la topp entraîné wu mais entraînement bi nan nga ko andi. Fane Madia dama am lu ma la benn ànd parenthèse tuuti man su ma xëyee suba damay ferraille incha allahu rabi yaa ma dégg loolu liggéey la liggéey bokkul ak passion lii sport la jàppale tey laa ko ëpp ndax tey xam nga la moo tax ma ëpp tey jàppale dam ñi ma ànd ñëpp seen xol dafa set amul demi mesure Kéba bi muy ñëw sama kër tey moom seul moo ñëw seen lu rafet dawal oto bu rafet mu ñëw ak xol bu set Kéba bañalu ma dara mais soo mi day am lu ciy rax day am lu ciy ñuul maanaam Kéba mënul jël xaasam diw doxal ma lii diw defal ma lii est-ce que ñooñu ñu ngi def loolu c'est des questions comprendre nga jàppale tey laa ko ëpp ndax ma ànd ak ay jàmbaar ay bañkat kon tey laa ëpp jàppale. léegi ñëw ci bëre bi waaw bëre bi mooy loolu bëre bi dañoo bëre rek mu xeex mu jóor la moom jàpp ma mais non mais avant boobu gis nañu tamit yaa ngi doon xeex moom dafa bañoon xeex bi jàppante bi la bëggoon est-ce que jàppaloo ne Papa dafa jàpp ne moo la ëpp doole ndax jàppante bi la gars yi loolu lañ ko wax waaw gars yi dafa jàppoon ne moo ëpp doole waaw loolu waaw xam naa ne gars yi loolu nga xam nga tey man sama yaram da lay nax man mun nga ma gis ne xeeb ma jàpp ne aw ma doole wala business yooyu noonu sama yaram moo bindoo noonu quoi waaw mooy loolu noonu. mais gis nañ moom mu voyagé ñëwaat ñëpp ne mbër bi tey ñëw na ba tuddee boppam màjj de yéen ñaar ba ngeen jàppante am na doole. am na doole kay. ba mu loon doole kay dama koy fële sànni fële. mais beneen bi yow yaa jël coup paqueté ko daan ko. ban coup laa jël. jëloo ko. loolu ma coup la. Papa fëgg la ko. man ma am sama remise yu wóor.
ay demi lu baax laa yor de. mais chute bi ni mu demee chute bi décortiquer ñu ko. waaw déggoo li ma la xanaa dafa laaw dama ko remise dafa sànni ko ma remise ko bi mu laawee dama jonkan paquet ko ñu ñibbi loolu lañ ma waxoon quoi ne ma kii bu ñu yab sax xanaa waruñu woon bëri 10 minutes sax mais man dama ko ñeewantal quoi barki Seydina Mouhamed Papa Boy Djiné après nga jox ma numéro am fan ma jeex dama koy seeti yow bi nga ñëwee sama kër am na lu ma la wax ñëw naa la papa waaw voilà noonu la demee quoi waaw non kooku bëgguma woon bëri ak moom parce que bi may fooyee làmb ak léegi du benn fooyeetuma làmb yaa ngi da ngaa décidé. baax na ba ci kanam. yàlla mais instant bi lan nga koy wax dama koy seeti këram loolu maa ngi moom la. loolu maa li ma koy wax. maa ngi moom la. Djiné dafa war a bàyyi lan nga leen di. waaw ñooñu lan moo tax ñoom ñoo koy fay ñoom ñoo koy yore kër Papa jàmbaar la. Papa Boy Djiné barki alxuraan garmi la champion la nitu ñàkk ki ñaan la te nitu àjjana la taalibe seex la. Papa Boy Djiné laam lu may waxal. Jokal Papa Boy Djiné wala. Jokal ak wala ak Madji mooy tur fan nga jàpp sori nañ la fan nga jàpp Jokal jàpp na fu baax de. Madji mooy tur mu dàq daal placage ndax ñaari naax la la doon. waaw déedéet caxabal sax mën na see am. mën na ko faax mu ñëw dëgg la. waaw dëgg la mën na ko faax mu ñëw. mën na ko caxabal mën na ko faax gis nga ko. waaw. su ko defee papa. waaw li tax lamb bu jeex tey mu neex. waaw lamb sañ-sañ la indi. dëgg la lamb sañ-sañ la. lamb sañ-sañ la. sañ-sañ bi ñu dégagé ko bëree loo. dëgg la sañ-sañ la indi tey. dëgg la xam ne na mu doon bëree baax na. sañ-sañ la indi tey. dëgg la parce que ñu doon coup avertissement. waaw lekk nañ premier quart mi-temps. lekk nañ ko deuxième mi-temps bi. sañ-sañ la indi bu ko defee mi-temps. dëgg la dëgg la. naa la ko de ñëwoon naa la Papa xeex a ko war. waaw gis nga ko kor ko fee pompe ko ay coup Jokal ñu jël coup. Jokal ak Madji ba léegi. ko daan coup nga ko sonale. mais bis boo bëree ak moom doo ko daan. te Madji loxo yi maa teewuñu ko tamit. waaw Madji moom la ñu soxla wu naa mel ne xool ko Madji mi du bala Madji Jokal Madji mi lala waay Madji lala Madji tey daa indi duma daanu mais waroon na see boole damay bëre ba dee avertissement. am na 2 avertissement. non Madji nekkul ñoom ñaar ñëpp lañu avertissé. am na 2 avertissement am benn avertissement. waaw. kon 2-1 ci avertissement yi. waaw 2-1. Madji am 2. Madji. Banaare lay génne. moo ma jaaxal. Madji ba léegi. Madji Jokal ñeme na ko. Jokal dëbb na ko naax ma ngi koy jaay doole. mais Jokal ñeme na ko. Jokal ñeme na ko si fini. Madji Jokal. Jokal la ñu woon ginnaaw Madji la ñu woon kanam sëb. sëñ Fallou. Jokal ñeme na ko. parce que xam na ni. ñeme na ko. xam na ni Papa du ko agressé. ñeme na ko. te xam na ni li nga ci temps bi mu jeex avantage bu Jokal la. dëgg la. Papa bu agressé wul Jokal du ko daan. dëgg la lamb sañ-sañ la. lamb sañ-sañ la. non bu xeexul du daan. bu xeexul daal li gën a métti nag mooy. waaw. daanu ñu dagg sa xaalis sëñ bi jël jëppi. waaw baaxul parce que daa bëree waale defet bi. dëgg la boo bëree waale defet ni mu doon bëree baax na. waaw xoolal ni war na koo ron ay uppercut parce que moom moo fi nekk mais Madji niñ ko yebee baaxul Madji na mu doon bëree sax indiwu ko te bëree bi sañ-sañ la koy daan li waa ji wax rek. sañ-sañ boo amul sañ-sañ takk say jam-jam peut-être c'est le moom riic sa kaani toj sa bëgg boo koy naan bu la kenn téye loo am jël. dëgg la parce que lamb jee toll foofu avertissement yi bari na. dëgg la ndax mbër bu demee ba temps fort ñëw. waaw temps fort bi da ngaa war a am li nga si am si fort. dëgg la mooy yoon. ndeysaan Madji. ay waay Madji rek moo ko teree xeex daw këddu tur et puis kii pan waay mbër da ngay sànni soxor waay Jokal amu ci pertement jàppante bee ko arrangé liggéey na am na doole te lamb ji naxee mbaay am na ci de dañoo waxoon Jokal entraîné liggéey du ñëw ci lamb ja ak a liggéey Madji temps bi bu jeexee day ñàkk bi daane. mi taa nañu Madji bëggeewu ma ko woon nii Madji jeex na arbitre benn suuf la leen dese